ndax xam nga ni ci lislaam nañ daan bëggalee góor ñi noonu lañ daan bëggalee jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo dugg ci lislaam ci kaw loolu maa ngi la ciy nettali histoire bu yéeme boo xam ne foo natt jikko ju rafet ji ak matale kóllëre ji rek weesu na ko. ndax xam nga ne Seydina Abubakar ni Siddiq nam daan jëndee jaam ñi góor ñi di leen goreel ngir ñi moom seen bopp ci mbugal yi ñu laan den teg ngir lislaam noonu la daan jëndee jigéen ñi di leen goreel. ci kaw loolu dafa am seen soxna soo xam ne mu ngi tudd Nahdiyata moom ak doomam. Nahdiyata nag dañoo nekkoon jaamub seen soxna su bokk ci waa giiru Bani Abduddar. soxna soosu nag keroog ba Nahdiyata ak doom ji duggee ci lislaam da leen doon mbugal yi metti waaye nag mbugali ci liggéey la koy jaarale maanaam da leen di sas liggéey boo xam ne foo natt métit bi rek weesu na ko ñuy xëy di liggéey boobu. am bés Seydina Abubakar ni Siddiq daal di romb Nahdiyata ak doom ji di liggéeyal soxna soosu. ndeysaan Seydina Abubakar ne soxna si ndax dooma jaay Nahdiyata mi ak doom ji ndax dama leen a bëgg a goreel. soxna si ne ko boo bëggee kay may jaay la leen ndax yow yaa leen yàq bi nag mu jublu ci yow yaa tax ñu dugg ci lislaam. Abubakar ni Siddiq laaj ko prix bi mu wax ko prix Abubakar ni Siddiq daal di dem jëli alal ji ñëw teg ko ci loxoom mu daal di goreel Nahdiyata ak doom ji. ba mu leen gorelee mu ne Nahdiyata damaa bëggoon ngeen dem jël seen bagage daal di dem bés ni ki tey gore ngeen. waaye lan la ko Nahdiyata toon Nahdiyata li mu ko wax mooy yow Abubakar kii def ñoo sas liggéey li ma lay ñaan mooy nga bàyyi ba ñu matal liggéey bi maanaam bañ noppi ci liggéey bi ñu koy liggéeyal delloo ko nam waree su ko defee ñu daal di jël suñuy bagage daal di dem daal di gore. subhanallah mbokk ndax yaa ngi imaginer lii imaginer sa sang bu lay toroxal di la mbugal ñi goreel la nga ne déet da ngay motale kóllëre ba noppi doog a dem. lii mooy wane lislaam bu duggee ci nit nu mu koy def. lii mooy wane jikko ju rafet. xoolal ñii seen xeetu jikko ji koo xam ne daf lay toroxal nga ne yow kóllëre gi da nga koy motale ba noppi doog a dem. bu doon man la est-ce que noonu lay doxalee bu doon yow la est-ce que noonu ngay doxalee. lii mooy lislaam bu dëgg bu duggee ci nit ni mu koy def. mbokk ci kaw loolu demal nga abonné sunu seen YouTube Xamle TV vidéo yu gudd yi nga xam ne moom la ñuy def ci histoire nga xam ne dina mat ay 30 minutes wala 1 heure de temps foofu lañ koy def su ko defee dara du la mën a rëcc ci histoire yi nga xam ne moom la ñuy faral di amal. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.